ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ñoo ngi julli di sëlmal ci soppeem ba di suñu soppee sayiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni mooy xettali jaam ñi fii ci àdduna waaye ëllëg yawmal qiyaamati bu ñépp jàkkee te fa la ñu jëm du ab yonent du ab xutbu du ab sëriñ du kenn ko am maqaama boo xam ni ëllëg bu ñu nekkee ci xaal boobu nga xam ni yàlla du wax ak benn jaam amul benn jaam buy sañ a taxaw ci kanamu yàlla wax ak moom ku dul sayyiduna rasulullah mbokk yi kooku mooy sangu àdduna moom rasulullah kooku mooy sangu alaaxira cheikhul xadim ma ngay wax ci miimiya ni yawmal qiyaamati taati rusulu qaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu xad wakima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima yawmal qiyaam amul kenn koo xam ni dina tal boppam bay talaale kenn du yonent du sëriñ du kenn bu ñu tollee ci xaal boobu ndax ay jamono la ay étape la waaye xaal boobu bu ñu jógee ci bàmmeel yi ñun ñëpp taxaw di xaal yàlla atte jaam yi yàlla bàyyi ñu taxaw juróom fukki junni at mbokk yi taxawaay boobu de li muy yàgg-yàgg yi lu muy metti metti amul kenn ku sañ a wax ak yàlla ni ko atteel jaam yi ku dul sayduna muhammad yonent boo wax seexul xadim nee na yaqulu kulluhum wa nafsi taluma la sama bopp laa tal yonent bi mooy tal boppam talaale ñu moom alayhi salaatu wasalaam yàlla nañu ko yàlla fayal yal nañu yàlla dollu cofeel ci moom mbokk yi ñoo ngi bëgg a ànd ak yéen ci yonent boobu alayhi salaatu wasalaam mbokk yi ci at mu tiis atum njàkkare at mu jara nafar ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax ñu bëgg ko indi dafa sësaloog loolu xew-xew bi nga xam ni ci weer wi la xewee woon muy al isra wal mi'raj ba lenn ci boobu boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne xew-xew boobu bokk na ci lu gën a tax yàlla yéegal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca kaw asamaan mbokki jullit ñi ñu ndokkee leen bu baax ci xew-xewu démb bi ñu jógee muy soxna su tedd su baax soosu nga xam ni jaamu yàlla yi bari ñoo ngi doon daje ci bërëbam bee mu tëdd di poroxaan fas yéene koo fàttaliku fas yéene koo tëbbal ay ñaan muy soxna jaariyatullah yal na yàlla dolli ay leeram waaye doon na baax loolu soxna yi xërte gi ñu am ci moom ak cofeel gi ñu am ci moom doon na baax loolu ñuy jàngat dundam ba xam ana lan la nekkee woon ba tax mu am lii mu am muy benn jigéen goo xam ni àdduna bépp moom la ñuy dégg ñu koy màggalee comme nii lan moo ko ko mayoon ak a baaxoon soxna yi di ko nafa ñun benn cat la ñu am mooy dañuy sopp moom yomb na ci ñun bëgg nitu yàlla loolu waaye roy ko moom bu desee roy moom problème am bari na tey ñi naan soxna jaara dagg ay paas dem ak a neexoon ñi xam soxna jaara moomu fan la tegoon tànkam li mu am ñaar yi rekk moo ko ko may mooy jaamu yàlla ak liggéeyal borom këram lu mu am loolu moo ko ko may jaamu yàlla ak liggéeyal borom këram kon jigéen yi nga xam ni bëgg nañ ko nee nañu yee bëgg nañ ko di jël ay salon de coiffure naan soxna jaara lañ ko tuddee kooku xam nga ni xamul kuy soxna jaara xamul lu mu nekkee woon ay salon nga koy tuddee soxna jaara kon yow réere nga soxna jaara kon sa cofeel law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu nit ki boo ko soppee da nga koy roy yal na yàlla may ñu
may rawatina soxna yi ñi xam dundam ba mën koo roy ba ñu mën a am barke bii mu am. ña fa demoon ñépp tey sàkku yiw yal na yàlla nangul leen ne yàlla dogal ñi des ci yoon ba yal na yàlla jéggal leen yërëm leen xare leen ajjana bi jaay siril wujudi. mbokki jullit ñi yonent yàlla Muhammad ngi nii alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni ko ci jaamam yi subaak ngoon guddeeg bëccëg du nelaw du dallu du yendu du fanaana lu dul nekk ci jaamu yàlla yi di leen woo ngir xettali leen ngir ñi mën a mucc ci sabara. mbokk yonent bi nii la nekkee diirug fukki at Makka di woo jaamu yàlla yi naa leen xettali leen seen ruux yi ci safara. waaye wooteem boobu mbokk yi dafa amoon ñaar ñoo xam ne dañoo amoon solo loolu ci dundam doon ko taxawu ci côté bu ne rawatina ci wooteem bi nga xam ni moom la doon woote ci lislaam. mbokk yi ñaar ñooñu kenn ki di soxnaam di Xadijatu bintu Xuwaylid di soxna soo xam ni moom la njëkk a am ci soxna soo xam ni yonent bi yor na ko ñaar fukki at ak juróom mësta teg beneen soxna ci kawam. soxnaam yi ngay dégg ñu koy lim li muy bari ginnaaw Xadija la yonent bi dajale ay soxna waaye diirëg lu mu nekk ak Xadija yépp moom kese moo doon soxna ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu doon jigéen joo xam ni da koo féete woon fépp féete ko fu soxna doo war a féete borom këram waaye féete na ko sax ba féete ko fu waajur war a féete doom ci taxaw ko ci wàllu gëne ci yërëm ko ci am ci moom cofeel ci am ci moom yërmande di jël alalam soxlawul dara ci boppam moom Xadija lu mu am rek jébbal na ko sayyiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mbokki ci atum fukkeel moomu ci benn semaine ci la yàlla jël ci yonent bi bàyyi taxam boobu di Abu Taalib moom it doonoon koo xam ni ku taxaw woon yonent bi la alayhi salaatu wasalaam ci waa Makka ndax xam nga ne yonent bi mu tàmbalee woote lislaam waa Makka bugguñu woon woote bi jëm kaw pexe bu ne lal nañ ko ngir faagaagal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ne def nañ ko ngir gàllankoor daawatul islaamiya waaye ànd ak loolu yépp yàlla di ko dimbali waaye bàyyi tëxam bii di Abu Taalib am ci taxawaay bu rëy ndax bari na waa Makka lu ñuy doon nas di ko bëgg waaye bu ñu xalaatee Abu Taalib dañuy dellu ginnaaw. mbokk yi nag ci atum fukkeel mi yàlla xëy jël Abu Taalib moomu nga xam ni moo doon dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doon tiis bu metti ci yonent bi doon njàkkeeru rëy ci moom ñett ak ci ñetti fan yàlla jël soxnaam su tedd su baax su di Xadijatu ci benn weer ci benn semaine yàlla jël ci ñaar ñi nga xam ni amul kenn ku leen mënoon a wuti ci taxawaay bi nga xam ni amoon nañ ko ci yonent bi ku dul boroomam subhaanahu wa taala. mbokk yi at moom yi boo demee ci ulamaa u taarix moom la ñuy tuddee aamul xuzni wa sumiyal aamul xuzni wal gumami boroom xilaas noonu la ko indee at moomu la ñuy tuddee atum tiis atum njàkkare ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla da ko cee xañ ñaar ñoo xam ni ñu amoon solo lañu ci dundam. kon yow mii déglu yàlla boole laag ay waajur yu baax wala may la soxna su baax wala borom kër bu baax wala mbokk yu baax yi la doon féete fu ne yàlla xëy jël leen tiis na metti na waaye bàyyil xel sa soppe bii di sa yonent di sayyiduna Muhammad ni yàlla teg na ko natt boobu yonent bi muñ ko. mbokki Xadijatu mi ku yonent bi gërëmoon la ku amoon taxawaay la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na yonent bi Xadija làkku na waaye fu mu toog ndeysaan bu ñu tuddee Xadija rek dootul am sago lu baax lu ne mu wax ko Xadija sama soxna su baax soosu sama soxna si nga xam ni féete woon na ma fu ne sama soxna si nga xam ni lu ne lu baax mu lim ko ci Xadija ba bis sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mooy nettali nee na yonent bi dañul di fàttaliku Xadija ak ay mbaaxam ba bis moom fiiraange dugg ko moom sayyidatuna Aïcha
mu ne ko yow saa bu ñu waxee rek nga naan Xadija xanaa doo fàtte meer boobu nga xam ni bi nga koy denc daanaka ab meer la boo xam ni ay atam sori woon na ndax amoon na 4 fukki at ni ko yàlla may la ay xale yi ndaw yoo xam ni mel nañu nu ñu war a mel ndax xale yi nga am muy man Aïcha ak yeneen soxna yi nga am duñ la fàtteloo soxna soosu nga xam ni mooy Xadija yonent bi ni ko mukk yàlla mayuma jigéen ju gën Xadija allahu akbar mbokki lii de ab jàngal la ci góor yi nga xam ni dañoo yore ay soxna mbokk yi bari na góor ñoo xam ni bu ñu amee seen aawa ba dara du dara mu nekk ak ñoom di leen muñal di leen taxaw lu ne ñi daj ko ngir ñoom bu ñu amaatee soxna su ndaw commencé jël ay xeer du ko sànni seeni aawa aka fee bari loolu nag du ak ngor de mbokk yi nañu roy lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Xadija bi mu koy takk doonte la mag la féete woon ko fu ne waaye teewul lu baax li mu doon lebal yonent bi ba yonent bi am ay soxna yoo xam ne ay xale yi ndaw lañu fu mu toog ma ngay tagg ma ngay gërëm mu ngay fàttali ko Xadija mbokk yi lii bint la boo xam ni góor yi yore ay soxna te bari na ci góor yoo xam ne loolu rek moo tas seen kër dajale ay soxna am sa aawa takk ñaareel jël ñaareel ba teg ca kaw aaw ba nga teg ko ci suuf te ba dara du dara moom la bari na góor yoo xam ne ba ñuy am aawa munuñu dara amuñu dara metti woon na lool aawa ba ñëw bëgg la ngir yàlla nekk yow ngir yàlla ba yàlla indi xéewal nga wut beneen soxna sa ndaw nag commencé jël xeer di sànni aawa bi nga xam ni moo la aw woon ba dara du dara bokk yi bind ngi boo xam ni ñun góor ñi tàmbali ko ci sama bopp wan nañ cee jël ay bind nafar ko ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi lii bi mu xewee ci Makka yonent bi ñàkk ñaar ñi màgg ñii ci dundam yéefar yi nag gën a takkaat seen laxasaay ni waaw këyi nag léegi nag ki ñu doon rus ki ñu doon bàyyi xel léegi jóge na fi nañu nag jël suñu doole jépp nag wàcce ko ci yonent bi faagaagal ko benn yoon mbokk yi yonent bi ci la xalaatee génn Makka fan la jëm dëgmal benn dëkk bu nekk ci wetu Makka ñu koy tuddee Taifa mbokk yi yonent bi dugg Taifa ngir sàkku ndimbal ci ñoom ngir ñi dimbali ko ci woote gi nga xam ni moom la doon woo jaamu yàlla yi ngir indi leen ci lislaam waaye lan la fa daj lan la fa jële mbokk yi boo demee ci xilaasu zahab Seydi Haaji Malik nee na nettali naa lu ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp naa leer ga fi mu jaar yépp topp naa ko géej yi mu doon xuus di sàbbal yàlla topp naa ko xam naa li mu fu doon tudd yàlla ab diir bu mu fa def fu ne topp naa fa yonent bi ba ni mu ganee àdduna ba fi mu jaar waaye nee na bi mu ñëwee ba Taif nee na li mu fa daj sañu ma koo tudd ci làmmiñ allahu akbar laaqa min as-sufahaai ma la afuhu bihi dañ na ci dof ñooyu nekkoon Taifa loo xam ni Seydi Haaji Malik nee na du ma ko tudd ndax mbokk yi ci Taifa googu lañ ko booleeg ay xale boole koog ay dof boole koog ñu amul kilifa ñu yuuxu yonent bi di ko saboote di jël ay xeer di ko sànni ba ndëggoom lu tedd la di sotti deret alayhi salaatu wassalaam mbokk yi ndëgg loolu de ñu jël ay xeer di ko sànni yonent bi ba deretam tuuru ndëgg loolu la Cheikhul Xadim naan aka neexoon xaddi wiqaayatun li rijlin muttaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba nee na ndëggu yonent boobu aka neexoon ma fekkoon jamonoom ba jël sama lex bi man Cheikhul Xadim di ko tëral ci suuf yonent bi di jóg ci kawam di dem mbokk yi dëgg loolu la waa Taifa jóor ay xeer ba yonent bi deretam di sotteeku moom alayhi salaatu wassalaam mbokk yi mu doon lu tiis ci moom doon lu metti ci moom keroog la yàlla subhanahu wa taala yabal sayduna Jibril yonent bi moom ci jamono ju tiis nee na jékki-jékki rek am niir muur ko yonent bi ni xefeet siggi xool gis niir bi sayduna Jibril nekk ci biir naan ko yàlla ma yabal gis na liñ la def
dégg na luñ la wax sama kore maa ngi ci ànd ak malaaka bi nga xam ne moom la yàlla dénk doji ci àdduna sa ndigal la rey xaar yow sayduna muhammad joxe ndigal léegi malaaka bi maasale doji ci kaw taifa allahu akbar صلاة الله وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله على محمد mbokki jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni malaaka bi man yàlla dama yónni ngir ma doon yërmande mooy ayna rahmati rabbaani wa ma arsalnaaka إلا رحمة للعالمين mbokk yi yonent bi ni yàlla jéggal leen dañoo xamoo rek suñ ma xamoon duñ ma def lii ñu ma def yàlla jéggal leen ndax amaana mën ngaa génne ci seen biir ay njaboot yoo xam ni dañ lay gëm kennal la ay njaboot yoo xam ni dañ may bëgg man yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ma roy moo tax Seydi Haaji Maalik ni lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bil axsabayni walakin man na min karami nee na keroog bu du woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam Taif keroog lay maase dootul amati waaye yonent bi jéggal na leen yonent bi jéggalul na leen yonent bi yërëm na leen yàlla nag ni ko comme waa suuf xamuñu yaay kan xamuñu fu ñu la teg léegi man dinaa la yëkkati yéegal la ci kaw nga xam waa kaw ana fan lañ la teg bokki lii bokk na ci li tax borom bi subhanahu wa taala rañaane jaamam bi yasil lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna awsil lana ya rabbi kulla xayri wal takfina ya rabbi kulla dayri allahumma la tada fi maqamina hadha zamban illa gafarta wala maridan illa shafayta wala xaajatan illa qadayta bijudika wa fadlika wa akrimaka ya akram al akramin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim